wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen waa daayira Muxaddamatul Xidma njiitu Serigne Saliou Dione, Serigne bi ne mi ngi leen di nuyu, nee na mi ngi leen di sant, di leen jottali ay ngërëmam ak xolam bu sedd si taxawaay bii nga xam ne moom ngeen am tey jii ñëw fii fi kanamam àndaale yitte ju màgg jooju nga xam ne moom la ñu tudd léegi, muy yeesal ci pas-pas bi ak siyaare si ko, indi seen addiya ak sàkku si ndigal si liggéey bi nga xam ne moom ngeen nekk di ko liggéeyal Cheikh Ibra Fall foofee nga xam ne fa ngeen féete. Sëriñ bi nee na dégg na lépp te xolam sedd na si bu baax, dégg na si lool, nee na nangul na leen liggéey bi lépp, nangul na leen ko. nee na góor ak jigéen nee na nangul na leen liggéey bi, xolam sedd na si. nee na mi ngi leen si sant di leen gërëm te di leen ñaanal sama borom kàttanal leen te wéral leen te dooleel leen ba yéene ji ngeen amal liggéeyal Cheikh Ibra Fall yëpp ngeen mën koo def na ngeen ko bëggee. nee na mi ngi leen di soññiwaat bu baax it nag si àndandoo bi, ndax nii da koy neex lool ñëpp àndandoo ñëw fi kanamam, ndax moom loolu rek lay digle, mooy nu àndandoo rek gannaaw ba nga xam ne noo bokk pas-pas, bokk ak bëgg, bokk lu nuy sàkku, ñu àndandoo rek si ndigal li nga xam ne moom la nu fi sëriñ bi bàyyil, muy lépp luy bëgguk sëriñ bi ñu jëfal ko nam ko bëggee. ndax seera moom loolu mooy wàllam, mooy lépp luy bëgguk sëriñ bi rek mu jëfal ko na ko sëriñ bi bëggee. loolu nag mënuñu ko lu dul nu àndandoo gannaaw ban xamee ni noo bokk pas-pas, waaye nag làmboo jikko yooyu yi nga xam ne moom la ñu jàngaloon ñu làmboo ko, muy melokaan wi nga xam ne noonu rek la ab taalibe war a mel, muy doon ku jub, muy doon ku lewet, muy ku laabir, ku tabe, waaye ku nangoo liggéey, waaye ku nangoo ñaqal sëriñ bi gannaaw ba mu xamee ni joxe na boppam desiwul dara si boppam. kon nu jàpp foofu te gën see góorgóorlu, mooy ndigal la kon si nun mu dolliku, mooy nu gën a jàppante nag. seen mbooloo mii daal sëriñ bi nee na ngeen gën a jàppante, na ngeen gën a àndandoo si liggéey bi nga xam ne moom ngeen di liggéeyal Cheikh Ibra Fall, te xam ne sëriñ bi moom nangul na leen ko, xolam sedd na si baax, gërëm na leen. nee na ku def lu baax rek ngay am, te lii ngeen nekk, lii ngeen def nee na lu baax la, lu rafet la, lu sëriñ bi nangu la. kon nag na ngeen si góorgóorlu te jàpp ko bu baax, bu si dara laal suuf, na ngeen ko téye bu baax a baax. xolam sedd na bu baax, mu ngi leen di sant di leen gërëm. ndigal yi ngeen di sàkku lépp nag si liggéey bi dafa mel ne am ngeen ko si. waaw lii nga xam ne moom ngeen taxawal si wàllu social, na ngeen ko gën a fonk te téye ko, te xam ne loola la sëñ bi digle mooy jàppalante gi si seen biir jëkk mu soog a ànd ñëw. ndax jàppalante gi bu amul seen biir, kon day mel ne leneen lu ngeen jëf rek dafay am leneen lu sam feeñ lu bokkut ak lu rafet wala lu leer nañ. waaw mooy da ngeen di àndandoo ba noppi nag lépp lu ngeen wax sëñ bi nag wala lu ngeen jëf mu jëm sëñ bi mu mën a dëggu. loola moo firndeel social bii ngeen tàmbali, ñu ne ngeen jàpp ko te fonk ko. bis boobu yi ngeen di waajal it nee na ngeen taxawu ko te fonk ko te jëfe ko noo xam ne dina méngoo képp kuy liggéeyal Cheikh Ibra Fall na ngay jëfee. si dara dugg lu dul Cheikh Ibra, mooy tudd yàlla sikkar, jàngi xasida, bernde, waxante fa lu baax, dañ see dugal dara lu si bokkut. loolu mooy ndigalu sëñ bi saa su ne. waaw kon nag day mel ne kon am nañ ndigal. ñu ñaan yàlla suñu borom nangul ñu lépp rek barke maam Cheikh Ibrahima Fall. jéego yi ngeen andi dox ko si sëñ bi muy jéegoy siyaar, tànk ziar, te sëriñ bi nangul leen ko, xel mu dal ak xol bu sedd rek lay jur. bu ñu jógee fii daal buntu yëpp ubbiku, aajo yëpp faju. waaw barke maam Cheikh Ibrahima Fall. sëñ bi sant na leen, gërëm na leen. waaw ñu ngi leen di sant di leen gërëm. ñoo asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ngeen fi yàgg ñëw nag te yàgg ko fee fekk. waaw mbubb yi daal mbubb daal. waaw mbool mi ñoo ne waaw boobu sëñ bi loo xam ne suñ benn yoon jëriñ ko loolu naan. waaw mën naa ne ko waaw dafa mel ne dañu doon sàkku li murid yi di sol muy li ñuy wax déguisement yi. mel ne ñun lii nuy sol di weer blanc wala bu wert ak weex wala ñuul ak weex wala moom daal nee na kii boo leen si jox rek nu wut ko di ko sol. waaw góor waay ak sa ak weex ak wert waaw alhamdulilah. waaw kon de daa mel ne kon daa mel ne am ngeen ndigal si nee na lii muy sol waa kër gi di ko sol daal ngeen wut ko muy weer ak blanc.
vert blanc loolu waaw couleuru l'islam a ngoog waaw nee na daal vert blanc daal waaw ku si sol vert blanc sax mu gis ko ana benn murit bu ne foofu waaw benn ngoog waaw mu ngoog waaw da see boole ñuul moom moo tax waaw vert blanc la da see boole ñuul waaw waaw kon ndigal loolu kon am ngeen ko waaw faa gañ faal na nga def faal gis naa la waaw faal site bi itam waa kuréel bi ñoo ko taxawal muy Ngogom TV daa mel ne tey jii dañu koy soog a génn waaw na tey jii noonu toog fii sëñ bi dimbale waaw lii jumtuwaay la boo xam ne bii mooy jumtuwaay tasukaay xibaar yooyu ñuy def muy site internet waaw ñu ngi ko tuddee Ngogom TV waaw ñoom it dañ koo def ngir maanaam di mën a yaatal lépp loo xam ne daal lu aajowoo yaatal la bu ñu ko defee rek mu tàbbi si kii bi ñëpp mën see jot addina bépp ku ko seet rek wala ku ko yër rek mën a xam lanu sa def ñu ñaanal leen ci tey jii nag